Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Moussa Wagué nekk international sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évolué ci championnat yu Espagne ak équipe bi di FC Barcelone gannaaw bi nga xamante ni dellu si na fi ñu ko abale woon di Nice dellu si waat na foofu ca FC Barcelone waaye buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi kii di Moussa Wagué bokkul ci plan wu ki nga xamante ni moo di Quique Setien nekk coach su FC Barcelone. jamono yi wax nañu ne ñii di waa Fenerbahçe nekk foofu ca Turquie ñu ngi dox ci dossier wu ki nga xamante ni moo di Moussa Wagué jëlee ko foofu ca Catalan ngir yóbbu ko ci championnat yu turc ak club bi di Fenerbahçe. gannaaw bi nga xamante ni ñoom di ñii di waa Fenerbahçe ñu ngi taxale ko ak seen latéral droite bii di Mauricio Isla nekk international chilien bi nga xamante ni contrat am ak ñii di waa Fenerbahçe dafa ñëw jeex si ki ñu gis ne moo ko war a mën a remplacer ci jamono yi moo di Moussa Wagué nekk international sénégalais bi di jouer foofu ca FC Barcelone. wax nañu ne jamono yi waxtaan bi avancé na diggante ñii di waa Barcelone ak kii di Moussa Wagué ak club bii di Fenerbahçe gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko doon annoncé ci foofu ca FC Séville gi nga xamante ne mu ngi foofu ca Espagne ak club bii di waa Valence nekk ca Espagne. jamono yi ñii di waa Fenerbahçe nekk foofu ca Turquie ñoom itam dugg ci nañ ci coow li ngir mën a jënd ki nga xamante ne moo di défenseur Lyon yi di Moussa Wagué. Fenerbahçe Valence wala FC Séville dinañu xam fan la Moussa Wagué war a féete waxtu yii di ñëw wala fan yii di ñëw dinañ leen toppal xibaar ba fu muy mujj lu ci ruus dinañ leen ko indil fii ci kër gi. buñ jógee foofu dañuy seeti beneen doomu Sénégal moo di star bii di ballon d'or africain bii di Sadio Mané. liñ doon xaar waxtu yi yépp mujj naa ñëw ñi nga xamante ni ñoo di waa Liverpool fixé nañu prix wu ki nga xamante ni moo di Sadio Mané gannaaw bi nga xamante ni club yu bari ñu ngi koy topp foofu ci Europe 166 millions d'euros muy téeméeri million ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci million ci xaalisu euro moom la ñii di waa Liverpool di laaj ngir bàyyi ki nga xamante ne moo di Sadio Mané. gannaaw bi nga xamee ne ñoom ñii di waa Liverpool yebbuwuñu sax ki bàyyi ci ki nga xamante ne moo di Sadio Mané mu génn club bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi foofu ci Angleterre kayiti xibaar yi siwal nañu ne ki nga xamante ne moo di Jürgen Klopp nekkee coach bu Liverpool bi bëggul a tàqale ko ak ki nga xamante ne moo di Sadio Mané ba ñii di waa Liverpool sax teg nañu contrat extension mu di prolongation contrat ki nga xamante ne moo di Sadio Mané waaye wax nañu ne ba fii ñuy waxee kii di Sadio Mané yéegul yàbbi ci jëmee ci contrat boobule. tax na ba ñii di ret si teg li nga xamante ni moo di clause bi mu toll ci 166 millions d'euros téeméeri million ak juróom-benn fukk ak juróom-benn moom la ñii di waa Liverpool di laaj ci Sadio Mané. jamono yi nag wax nañu ne ñaari club yi gën a fës ci xeex bi jamono yi ngir jot ci ki nga xamante ne moo di Sadio Mané moo di Paris Saint-Germain ak Real de Madrid. bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bii de 10 Sport nekk foofu ci Angleterre. siwal nañu ne ñii di waa Real de Madrid ak seen coach bii di Zidane li muy rêvé yépp mooy jot ci ki nga xamante ne moo di Sadio Mané. naka noonu ki ñuy tuddee Leonardo nekk foofu ca Paris Saint-Germain nga xamante ni moo amee lépp lu jëm ci wàllu recrutement yi moom itam mu ngi def lu mu mën ak lu mënul ngir mën a yóbbu Sadio Mané foofu ca Paris Saint-Germain. 166 millions d'euros moom la ñii di waa Liverpool di laaj bu fekkente ne Sadio Mané parewul ngir toog foofu yokk li nga xamante ne moo di contrat am. bépp club bu ko ci indi rek dinañu bàyyi ki nga xamante ne moo di international sénégalais bii di Sadio Mané mu dal di dem fu wanante di mujjee ki gëtam dinañ leen toppal xibaar bii ba fu muy mujj lépp lu ci rus dinañ leen ko indil fii ci kër gi. lii lañ leen indiloon tey ci actualité wala Mercato des Lions ñu am yaakaar ne rek li leen indiloon neex na leen ngir am seen tontu ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi wala ngeen like vidéo bi ngir encourager ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bii di Sport 221. lépp lu virus ci xibaar di ngeen ci dal di jot ñu leen di tàggu fi bu beneen yoon jàmm ak jàmm.